不给人我嘞花季谁你当个当那么来嘞那看给你人我嘞这个那我觉得我嘞还没过上多点吧我当那么来嘞那看给你人我嘞这个那我觉得我嘞Amlin ko sa nortel ba Motak malajar len man Nakam gen li len bole Nge peki Def ko ni sa yai boy Yo mi ko feki Ina la def ni do ma Sin a lot You know fetch you hold me You are alive gane ci mo way day li mo fi deg dal neexu ma dara dara sori abdou sali wax nan na ma ak mom legui way lim mo wax dal neexu abdou sali dama deg ñu ne da nga bayyi soufia waaw lolu mo am de ah man ngay ko ci mo bop de ngeen lendam ci buma bëgge xam lan mo la wara mëna japp ba nga ag ci mëna bayyi sofia lan mo leen jaram ngeen bëgg takkal seen jëm yi papa ma tax ko sale suñu digënté yalla te dara umpo la ci kon sa mu digënté abdou sale jeex tay bi ngeni gënul mo ay baax nga bal mo abdou salim dafa du nit ko xam amul ngor amul colère papa tay ji abdou salim fatana lepp sama digënté xam ndax benn jëm do du dara ludul lima sonu borom jox mom mu bëgg mako xañ bu fatani ya ma doon wax ni ma sunu borom wax na ni bu fekke ni mën nañ ko ñu ben ñaar ñatt ba ñent ma gis ko xamanteni bëgg na ko lol ñew wax lako sama mbëggel nak poussé ma ma bëgg ko tak Sofia taxaw bañ ne lolou du fi am te bu fekke lolou amna jaral nako mom mu jël ay bagage am genn keur gi ma def deug mom mu def deug ma yaakar ni day fo ndekete limi wax deug la ci mom sunu borom dogal limi dogal mu ñaan ma baat ma may ko ko lolou donc la te papa man fi wu man suma firon abdou salou bu may takal ñaara ci la jammom doon jex ci bir keur gi waye jam bu mako may ah yaatal gi ma yaatal ñaarel moko may fit bo mu meuna tak keneen
dégaat ko sama kaw. Donc man amu problème. Té mako mësané ku la neex takal nga ënd ci kër gi ndax am nga droit ba ñent jabar. Way papa Abdou Salim sagam autorisé nako jigen bu ko neex mu tak. Mais ma bañal ko ben jigen dong. Ben dong la ko bañal. Abdou Salim bañ ma may lool. Bis bu ngi ñëwé ci kër ga wax ma sa mbir. Yaa ngi fàttali ko lama la waxoon ci suuf. Uyuloo ma de dama ne la woon Sophia bañul ucc ndax dangay fàttaliku bis ba mu ko takkee añ na te yebaloon ma ca moom man mi maa waxoon ak moom su doon la ma fogoon ci la nga ragaloon ca moom su fa newoon ba ma ko waxee danaa gis ci moom beneen jikko rawatina ma xool jikkoom ba ñeme ko moo tax ma jëloon sama doom di dolli ko ca mënoon na doon nattu ca moom waaye gis naa ne bokk na yi ñaar yépp wuuf leen loola nga am ko sa biir kër mu nekk sa tarangay borom ci jamono jii nga toll lan moo mën a tax ba nga gis leneen ba fàtte diggante boobu nga xam ni Sophia wan na la fi ba wan na la mën na la uuf ni lay ndey di uuf man daal loolu bëggoon naa mu leer sama bopp bi daal lan moo la ko fi jaar di jaay am na loo xamante ni duy dugg ci nit du tàggoo te sama diggante ak Binta li may yëg c'est plus fort que moi sama mbëggeel mu ma giddee wan ma yoon tegtal ma Binta mënuma ci dara sama xol ma ma tooy te bu fekkee dëkk la rek man yaakaar na ne ab yàlla mën na ko dénk muy nekk ko sax jël ko te di yóbbu ko feneen ngeen bañ a dëkk ci gënd kër waaye daal en tout cas daal taqaar la ko bi daal gisuma lu ko fi jaar. Problème bi di dëkk wala ñàkk bañ a dëkk mais damaa xam ndaw si am li may bañ mu raam dugg si sama biir kër ndax man foo ma fekk maa ngi sàmm jàmbur maa ngi sàmm jàng si biir kër gi kon sama bañ Abdou Salew takk Binta égoïste du bañ a wujji ak moom doom ndaw si si boppam moo ma doy loolu rek la papa. Loolu wéyjur na gis naa ne jox na ma cër boobu te du ma dugg na kër Abdou Salew donte sama doom saw jula waaye gis naa ne la nga ma may ma war a wax ak ñoom ma war a wax ak yow loolu moo tax ma ne danaa ci wax ak yow wax sëy du ñàkk lool problème sëy yëppay am problème donte sayu sañu sang yi sax ñoo koy am rawatina kon ñun kon il est de mon devoir ma rafraîchir seen xel yi pour ngeen mën a delloo si seen jàmm te bañ a topp seen bakkan ak dogu ci loo xam ne daal rafetul rafetul daal man daal rafetul sama xel foogoon na stabilité familiale mu war na mënoon a gën ci yow passion bu tegu ci gis naa bëgg rek ne dama bëgg sama bëgg am ko ñaari nañu bokk topp lu ñu bëgg mu yóbbu ñu dugaleen ci musique waaye man daal gisuma fi beneen raison bu dul li nga may wax lu passionnel bëgg koo jëginde la solidité d'une femme
كان دوت لوكو في جيس دي تي كاوسوف كو ملني سوفيا مت يالا دينك لوكو هم يومبو دي ديمم ويبوغا ديك بو تخم بس بوكو كو جندي لا تخ يالا دي واخ دا نا فاي تي كان يالا بو ني سانت ني ديم با تي نينتي جبار هم ba ragal lol na bo ragale nga yam ci benn mo moy ñak mëna am stabilité sociale tax mu wax li am importance ci kër du ay nek du ay fauteuil moy jam mi nit yu ne ci soxna ak njabo ah way nak bu ne legi mom bakkan lañu jël way ku top sa bakkan da ngay sa yene rafet na té def nga ko comme ni nga nan defé say ñu jaxlé yow lañuy gis té bis bu ne yaag ñuy taxaw taxawayu kilifa way li nga ma ñaan dañu ma dis lo parce que papa Abdou Sallou sour na ko keul Abdou Sallou mi ma gis man do yaa kay na yalla fi la yamale sunu digënté té nanguna ko kër gi nak sama idama fi bay bu jéxé damay dem dégg na sa wax yar may rengé ñulo man jaay nawo naw wa sofia yeen dal ni rek ni rek say len fekke yeen ngi beru tout temps ali rek mo ngi beug epp te mo ngi beug yaagi tamit imagine len kenn dugg ci bir keur gis len ñu diviser woni ni rapé pour tout ñaw alors que ñun on est une famille unie li amu fi won li mom amu fi won sans gêne li da ngeen jox ci deug la kay mais baaw tok fi rek xamna benen yon inshallah bu suba ngeen defati ko rek ndiki bi neex lu bari na mo rappel ci ngay dal ba mi jox wa d'accord allez ciao bonne journée vas-y bonne journée tay duma amela ko ngeen mom wa tay def allez bye ciao Sofia, Sofia, bi mo fi ñëw ba dara songe. Ha? Té mo ngi bëgg yaag nak. Melu ñu won ni dé. Yaw melo won ni. Djégu puso nga won da nga daan défa. Té té pa comme ça. Bu nangu benn djég bu bon dila yaakal say habitude. On était bien. Lu mu daan metti da nga daan géré. Melal na nga melone ah way meluñu ni ñaarale meluñu ni melal na nga melone de ci mieux lu daanul am ci keur mom bu fa commencé am rek ña bes ña xayan ko deg sérel nak xamna non nga deg sé rek mais demewul non jamm bi neewon ci keur ba tay manké djema sam fi defena ñu bax rek fi dekk muy yok muy man di faatu mi tok fi ñu ko bax té wax ju ñaw dekkul fu mu jëm ñu joggé la ci faana xayaan tam ku deg séré kaddu bi bu ko jëlé dul na nak na oyof ci yow yar may rengé ñulo man jaay nawo naw nawuri fam
Fatou. Dama bëggoon ñu waxtaan. Fatou, dañuy sey. Te wax dëgg yàlla, jëkkër nga yor. Yoro far. Te da nga am devoir si sa jëkkër. Te tay ji bëgguma nga négliger devoir yooyu. Devoir yooyu nga xam ne moo la war si sa jëkkër. Nga négliger ko ndax man. Dafa da ngay sey. Da ngaa nekk si sey. Te wax dëgg yàlla. Bugguma lépp loo xam ne day ñaga si sa sey mu jóge ci man. Donc suma sañoon mobile la ngay fanaan fi yow doom. Mën ma dem fanaan ci saal bi. Te xam naa ne sa jëkkër dalay soxla. Te du yoo may occupé néeg bi. Te man sama idée li ci des bariwul. Donc li ci des mën naa fanaan ci saal bi. Loolu dérangé wu ma. Dégg nga. Sofia. Pour man loolu wax nañ ci ba pare. Jarul sax ñu siy revenirat. Man li ma la wax yomb na de. Soit man ak yow ci néeg bi wala man ak yow ci salon bi. Xooluma ay affaire ay li ma lebal moo ëpp loolu fuuf. Donc pour man waruñu sax nekkaat di waxaat si wax bi na wax nañ si ba pare. Loolu moom bu si sax xalaat parce que mënta nekk. Nu ma laa bàyyi ci salon bi man may tëdd fii. Mënuma ko de très sincèrement. Fatou gis naa sa yéene ci man. Gis naa fi ma la toll. Gis naa ne li ma la ji. Fay nga ma ko ba mu mat sëkk. Wan nga ma ni baax rek am solo. Te tey nu ma mënti mel ak yow depuis le début rëccuwuma ko benn yoon. Xam nga danga maa ñaan. Nga ne naa toog ci kër gi ba sama idda jeex. Te gis nga sama kàddu googu maa ngi koy sàmm ba tey. Ndax rus naa nga ñaan ma bañ laa may wala ma sàmmante yow kàddu ma bañ ko def. Léegi nag man maa lay ñaan. Te li ma lay ñaan mooy nga fanaan fii nga bàyyi man ma dem fanaan ci saal bi. Sama bagage yi nag dinaa ko fi bàyyi nga téyel ma ko. Loolu laa la ñaan te yaakaar naa loolu war nga ma ko mën a may. Dégg baax na dinaa respecté sa choix. Sofia, أنا بصحك. مالو ورا اللايك أبو سالم ولا ياما ورا اللايك أبو سالم؟ صافي يا غيسنا أور بجد. بما في نيوي بتاي سي لا بخمير فوا أبو سالم توك با أور بي ني. أون بلوس مانكي وو نانغول ديكروشي. ولا دا أم لو خاب لو ما خامو. مالو نيو نا لاج كو فم نيكو. مان دي خامو أبو سالم نيكو وخ دغ يار. Et tu sais pas, à mon avis, fréquentation, ou bien ce qu'on a dans. Sophia, yow jëmo sax wote. Sophia xana mala sax, mala la la wax de. Bo len tok deuke, bo toge ba yeen heure yi gisso ko, di nga dem wëri ko, asantu mala ay nit nit ak nopam. Oui, mais je pense que tu es la mieux placée pour faire ça. Je te parle pas de mieux placée, mané. Manam ndax xamo faire na fu muy fréquenté. Sophia, quelques mois derrière, j'étais pas là. Donc yeen ni recc na ma, mais yow non, reccu la parce que ya ngi won fi. Xamoo faire na fu muy fréquenté. Ah non la la wax, nee naa la xamu.
ba dal yow lolou kasse mo nek sa tontu lolou kasse mo wara nek sa tontu OK لاي سو خامون لو خيب Vous allez faire une école. Et j'étais au travail. Oh là là. Je sais. Yo, donc, ma yeb de. Je sais, n'a maïwa. Accent froid comme ça. Tu n'as pas pensé la nuit à la maison. Quand yo, baïe, gosse, yba te. Écoute, je t'explique pour me comprendre. Entre temps, les filles changent mon mari. C'est mon ligue, il faut que nous yons. Avec mes partenaires indiens, c'est un peu compliqué pour moi. Salut, mon beau ou mal? Tu n'as pas vu mes appels? D'accord. Mais je vais voir mon téléphone, je vais voir mon téléphone. Je ne peux pas aller voir aussi système qui aurait le téléphone. C'est ce que je pense. Je vais voir que nous avons un peu de temps. D'accord. Je m'excuse, man Martin, man Jagal. Balma de. Balma, mais yom bu na torop au moins nga informer ma. Abou Salou xana gisso état bi ma nek. Bé, c'est vrai. Non, mais je dois pas m'inquiéter comme ça. Moi, j'étais mort d'inquiétude. Allez, Balma xama la togn. Bu mu amat Abou Salou. Suma dem moy balé la xana bu bo gëna dé. Suma jëm. Comme yow bo mu gisul da ngay fiir ni. Du fiir. Dama tit parce que dekk bi wourul on voit du n'importe quoi ces derniers temps donc j'étais inquiète t'inquiète pas sumay dem yobale la nga tok ci ginaaw auto bi japp ci ñam dalaw mo guddi bi yepp ni mo tax ngay jangal ni jangaluma j'étais inquiète xamu won fa lay fété dekk bi dafa wouré di wa légui ñew na gis nga ma tamit lu mu amat ci dé kon ko amu ni lay tangé xol Viens. Et c'est ma charite. Qu'est-ce qu'on va faire? En plus, ça part de faire de fanère, sous le telbi. Bah, je me dis, je me déshabille, je me sens. Maman, je me sens mal. Mais malheur. Bah, il y a. Ouagawal, parce que maman, je me suis dit, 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 je me suis D'accord, ciao ma chérie. Allez, bye. Mais téléphone, c'est téléphone. Quoi, c'est téléphone. Tu décroché quoi? Je t'ai décroché ce téléphone. Oui, mais bien sûr. Et puis, quand Binta. Qu'est-ce qu'elle t'a dit? Da nga sét ci digënté bi wala en fait yow mën Binta xamna ko faté na la wax lool elle t'a pas dit mos tañ def rencontre c'est une belle personne vraiment elle est très gentille en plus elle m'a dit que bokon ngeen classe da ngeen doon genn bi ngeen nekké xalé mais légui je sais que c'est juste mon ami non